tey gaa yaa koy jox mooy lan mooy kalimatu laa ilaaha illallah kalimatu laa ilaaha illallah wallaahi dara mënu ko saafara lu dul kalimatu laa ilaaha illallah boo xam ne xam nga ndax am na ku fi wax ci maanaam tënk bi ñu tënkoon ci uskun anta wa zawjuk uskun boobu def naa yow yaa ko doon tasaare kon siin bi ak kaaf bi ak nuun bi waaw bu ko defee muy la am solo foofu yëpp duñ ko mën a dugg parce que suñu sëriñ bii li mu wax kenn du ci teg leen waaye kon danañ dugg ko waaye gis nga li mu wax nii li Abdul Abbas wax ne tatahir bi bàyyil xëy bi in kunta saa seeran wa ila day bi sayidin wa bis aw bi sera loolu rek moo ko mën sax nan laa bee ndoxam xëy bi ndox mii ñuy jàppee yaram la mën a raxas waaye mu raxas ko kon foofu nga xam laa ilaha illallah naka nga ciy jàppee naka nga ciy doxale say cër naka ngay xam ne fu nekk ci yow baa boobu nga xam ne mooy xal bi nga xam ne baa boobu boo ko tegee xar ko indi benn rëbb indi ak rëbb muy ñeenti boor muy ñeenti bunt yooyu foofu la laa ilaha illallah góor foofu la nekk foofu nag boo demee ci sëriñ boo xamante ne bii tabarakallah mot na sëriñ waaw fukki arafa ñaar yooyu ci biir tomb baa boobu moom la lay tojal leeral la ko naka la nekk ci cër yi ba mu mën a liggéeyee laa ilaha illallah ci cër yi waaw bu ko defee bu loolu amee yaa ngi commencé am ordonnance bi ngay wax ne nañ dem ci sëriñ bi xam na ko sëriñ bi xam na ko ku gis ne koy français nga xam ne ko daan xam na ko day wax ba mu yàgg ko muy malaan bi ba mu yàgg rek mu war ñi am ñaari nopp nag fu mu jaar xam nañ lu wax dëgg la wallaahi lii nga wax nii lu ma sa dàgg lu ma sa laajte la julli ak woor am moroom kenn mënu koo bañ waaye nag dangay boole xaqiqa ak sariya ci la nit di dem ñi boole xaqiqa ak sariya dem na ñi nga xamante ni bii demoon xaqiqa taxaw na bu ko defee ñaari mooy dem ñaari picc ñaari laaf la amee benn boo ci damoon bàyyi benn ba picc nga dul dem xaaral ñu Rasul wax na ko mu ne wa man tafaxara bilaa tasawufi fa suwatafa sariyin faare loolu la wax ci Masaalikul Jinaan kon nag kalima yooyu mooy defal nit leneen moo ta defal nit loolu fexe ba xàmmee laa ilaha illallah naka la boole ci sa xol bi laa ilaha illallah naka la nekk ci sa cër yi laa ilaha illallah naka ngay loo jaakaar nekk nga xam ne ci laa ilaha illallah nekke tabaarakallah bu ko defee léegi maanaam am bu yàlla gëm yomb parce que fii mu ne saa boo jógee maa laaj ba nga amul waxoon nee naa danañ dem ba mujj ci jamono dem jàkka xaw a junne sa kër sax moo koy gën ndax balaa ngay xàgg ci jàkka ji da ngay gis loo xam ne bàkkaar boo xamante ne bii mooy xëpp la ngay am ci jàkka ji ñu ne ko kon naa bu boobaa naka la mu ne xanaa lu ci saafara mu ne am nga topp sëriñ boo xam ne xam ne laa ilaha illallah mu leeral na laa ilaha illallah sa jëmm ji Muhammadu Rasulullah nga xam ne sa jëmm ji dara nekkul ko laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah booy yaakaar ne jigéen boo xam ne dafa sumeeku ba mel na mel wallaahi aarif billahi yow di am ak am yiw rek la ci amee ndax gisu ko laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah kon nag lii rek mooy ordre mooy faj saafara nan jël laa ilaha illallah wax ko rek ëpp na wax gi rek nan fexe ba xam naka la nekk seen xol bi naka la nekk suñ cër yi naka lañ ciy jàppe naka lañ ciy jullee mu door a sotti loo gis mu ne koo gis lu moom bu ko defee bëri du xam agaar waaye lu loolu dañuy solo suñu bopp rek asalaamaaleykum ndax boo gisee walaay li ma nar a ko sëy bëri na ndax sëriñ bi moo ubbi yëf yi
tabaaraka te li ma leen waxal nii walaay far ko mboolem koo xam ne sa ñaari nopp ngi dégg sa ñaari bët ngi gis mboolem lu ma xam nga ndax day wax saree boo xam ne ñëpp dañuy kontaan mu dugg ci biir bu ko defee nopp baatin yi dégg li muy wax ñi nga xam ne isaare ko leen la isaare bi rek la mën a yem waaye nag yàlla ñu yàlla dimbali ba isaare yi nga xam ne yàlla def na ko ci ñun bu bindee mën naa def benn mu def ñaar mu def nopp mën naa def benn mu def ñaar mu def ñaari paxi bakkan def ñaari nopp def ñaari tànk isaara la kon na fexe ba xam saayir xam baati yëf gi soog a sotti bu dul loolu borom saayir kese limu borom baati kese limu da ngay boole xaqiiqa ak sariha bu ko defee yàlla gërëm la yonent bi gërëm la ëllëg kon na ko daa xam ci yàlla nga àgg asalaamaaleykum léegi Serigne Diouf ñu ngi lay sant conférence bu ñu nii man boo musuma def naa jotaay conférence bari na waaye bu ñu ko tey yoon musuma ko gis tey musuma ko dégg fenn ndax delloo na nit ñi ci yàlla lu tax nga delloo nit ci yàlla xam nga nit yi buy wax li ñu dund xam nga dégg ñaar la sangu ak forme waxi koo xam ne ci li ñuy wax dafa bëgg nit ñi gëm ko rek wax nga ci sangu bi rek la yem waaye bu fekkee ne kii li muy wax dund na ko walaay ca forme ba la ñëw ñëpp jëriñu seen bi tey def naa ñëpp jëriñu na mbooleem ku nekk fii bu fekkee wax nga sàkku lay taala walaay xam nga ne dégg nga fi tey conférence boo xam ne tabaraka la yàlla ñoo yàlla fa yàlla ñoo yàlla fay daayatul xaq yàlla leen yàlla yóbbu ca kanam te kanam mi kanam tey maanaam ci daayiratu ahlu xaq foofu laa naroon na waxtaan waaye taal bi may asalaamaaleykum